Corona, yeah. Corona, oh, Corona. Bëggul nañu xam nak sa gaway bi lan moko waral. Damay dugg man dongu ci am mbolo ci diru 24 heures rek man na genn doon ay millions yu bare bare bare. D'accord monsieur coronavirus, lan motax ñu lay dakantale ci turu covid-19? Waaw, lolu ben teunkin la rek ci liñuy tuddé coronavirus. D'accord. Corona, yeah. Corona, oh, corona virus covid-19 by no na sunu loxoy di set na sunu keri set na sunu domi di set lepp lo xamne dañ ko jëfëndiko nañu fangé muy set way fele ci sin la soké ko légui worna aduna bi wëngël kep mana Asi, Amérique, Europe, Ghana, Sina, Africa. Traîne plus de 1000 personnes. Fais les Amérique, Chine, Italie et Espagne. Nous les Africains, nous sommes nous mesdires de présidence. Voilà, nous sommes là. Corona de fa graw, corona de fa gaw. Mun na la fa gagal, watan di kul bala mu lay gal gal. Ba legi amna ñuko gëmagul, ñi ne amna, ñeneen ñu ne amul. Ñe ne politique la tubabe ko créé. Amna ñu ne bunda japp africain wante du la def dara. Ñeneen ñi ne deg rek lañ ci am wante duñ ko gis ben ñu may ñaax sama askan moy lañu moytu. Corona, yeah. Corona, oh, corona. Covid is now, I know. Na sunu loxoy di set, na sunu keri set, na sunu domi di set. Lepp lo xamne dañ ko jëfëndiko, nañu fangé muy set. Why? Nañu safoté wé sur le ministère de la santé ak son social diglé. Nañu moytu toy sedd tilim té lën dem. Nañu té sunu tank sunu keri baña dem fenn. Mu nañu nuyo waté buñu joxé sunu loxo fenn. Nañu taxé sunu loxo yi di set. Sa suné buñu sekkat bati soli dañu utiliser misoir buñu paré dañ ko tani sa poubelle dañu utiliser masque pour protéger sunu bakan corona mu na la jaré ci feul ci bakan basi gemin japp sa pout bi diko xassan di kéla bop buy metti ak yaram buy tang japp sa poul ma bi yakate ko yexet les anciens footballeurs internationaux badara québec gis nañu sa générosité pelu gay def pelé sa grand yo yaangi nourrir doomu adama yi yaangi jappalé ñu doolé yaak sa association pour family yaangi dimbali talibé yi ak sen sérigne lepp ngir yalla yalla la yalla fay yiw amin yow mi may déglu fagarul bo ken faju bul xaar ba ta bu wess nga lan suma yegon fekk ka bi demna corona lu am la gëmma drop dami corona, yeah. Corona, oh. Covid is now, I know. Na sunu loxoy di set, na sunu keri set, na sunu domi di set. Lepp lo xamne dañ ko jëfëndiko, nañu fangé muy set. Why? Corona, yeah. Corona, oh. Corona virus, Covid is now, I know. Na sunu loxoy di set, na sunu keri set, na sunu domi di set. Lepp lo xamne dañ ko jëfëndiko, nañu fexé muy set. Why?